bëgg lu giijal tax na ñu bari jaay seen ngor jaay seen diine. bari na koo dégg muy wax naqaru yàlla taxu koy wax naqaru yonent bi taxu koo wax doon ko ne da lay junj ne ci sunna laa nekk wala diine laa nekk bëgg a dund képp a ko jàpp. barke bii yàlla defal njabootu sëñ Tuubaa gii nag comme naqari karug saxaar du la ci tax a mucc, wannub xeej du la ci tax a mucc, sëlmoo asib du la ci tax a mucc, dugg ci bàmmeel du la tax a mucc ndax du tee bamba bamba day riir la lay arrangé bañ a judd. waaye ku judd yori nopp yori gët barkeb sëñ Tuubaa bi day gën di wasaaroo, njabootam gi gën di tedd ndax ba muy liggéey moom képpa ba muy dem moom dong bàyyi këram bàyyi njabootam xusuur yi xallat wala ahlu am yi tafaaraxat li maddahi ladi anhul madiyu xasiiru ba yàlla fayee ko lii mu ko fayee ay pexe mayewu ko, propagande mayewu ko, ay financement mayewu ko, yàq deru jaam ñi ci àll bi ngir bëgg loo mus mayewu ko. sëñ Tuubaa dafa génn liggéeyal yàlla ba yàlla fay ko faw yàlla jëme ko ci njabootam gi. comme naqari amoo pexe, comme naqari amoo pexe. kon nag lu mat a bàyyi xele ngi noonu, riir mi bari na, yëngu mi bari na, waaye nun am nañu roy téef, am nañu roy téef. foo dem fekk nga fa koo mën a roy ci jikko ak jëf ak melokaan ak doxin. Cheikh Ahmadou Lamine Bara mii liggéeyal la Serigne Touba, topp njabootu Serigne Touba gi. kenn ku nekk bari na ci ñoo xam ne melokaan bañ koy seereel mooy ak murid sadiq, te murid sadiq yombul. kon nañuy siyaare ji tey joxe addiye bu nu jàppee dof baax na. koo dégg mu naan waroo amul sëriñ lijjanti na sëriñ te ab sëriñam mën a lu ko tus. nun nag sunub sëriñ la sëñ Fallou waxoon, sëñ Fallou dane woon sëñ Touba murid yaa ngi lay sant ngir mënoon ngaa ñëw ba dem ñu ñëw, baa nga ñëw baa ñu ñëw ba dem nga ñëw, baa ñu fekkente luñ la topp. mu ne ko am na ci lu gën a rëy mooy sant gi am na lu ca dolliku, mooy ànd ku xam fu mu jëm xam fam la jëmee. man xam naa fi ma jëm xam naa fi ma leen jëmee. sëñ Touba xam na fi mu jëm xam na fi mu nu jëmee. waaye kenn warut a topp kenn mënalul kenn dara. lu tax kenn mënalul kenn dara? koo xam ne boo koy saaga da ngay nëbbut, boo ko tooñee dee tàmbali ngaa xam mënal na la dara wala mënuloo dara. boo ko bëggee mucc, boo ko liggéeyee la tedd, mosoo dégg kenn ku ne liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax a dellu ginnaaw wala liggéeyal sëñ Tuubaa tax samay bokk raw ma. mës ta am te du am. kon nag ku topp réseaux sociaux yi, topp gaa yi dégagé, borom xol bu jeex du wax jàmm, borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. nit ki bu fekkee mënta ami tool kenn takk bat sam du jëm si ci mbooloo ñu koy sikaral, kenn du siyaare bàmmeelu maamam ak bàyyam nga xamee su fees ko suul. kum santub liggéey nga lank, kum yónni nga bañ, mbooloo topp ko day defee ne pexe mën na koo maye. tax ñu yor seen coow lu bari yeeg seen wax ji sunna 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 nangam nangam di wax sunna ba noppi tey fen. ana sa sunna? fen a gën a bon ci bakkaar. nga taxaw ci minbar di fen, yow respecté woo jumaa, respecté woo ajjuma, respecté woo jullit ñi, respecté woo yàlla. kon nañ xam li ñuy wax. ab murit day dëgër bopp ci Serigne Touba. gaa yi kun dëwyee ba yóbbu la feneen sawara soos ñu lay jiiñ ca leen la jëmee, ndax dana la yóbbu iñaan ak bañ koo wërta bañ, te bañ koo wërta bañ alkande rek la lay jural. bëgg gaa yi yàlla yi mooy li gën a rëy ci ak jaamu yàlla. ma tahabada mutahabidun bi akdari min tahabubin ila llahi taala li anna mahabada llahi taala daliu ala mahabadillah azza wa jalla. maa ngi leen di baloo